yow ban sac sac bi gennena legi ya mu sac tu jël na téléphone yow mo nekkal nit way jugal way wa ana téléphone ma téggone fi yobul nako bul fatte abone ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox njariñu jamono bul fatte abone bul fatte abone bul fatte abone bul fatte abone.